bismillahi rahmaani rahim. lii ak xasida la goo xam ne Sëñ Xaadim Ñaŋ borom Nuurul Hudaa ci moom la jëm mu nekkoon baxru wasiit nekkoon olof. mu tàmbalee ko ci leer ak lëndëm duñ di ànd fenn bay xala dox ku nekk ci lëndëm siggil gaa yi leer gaa ngi leer ak lëndëm duñ di ànd fenn bay xala dox ku nekk ci lëndëm siggil gaa yi leer gaa ngi doxal yoon wi fii la kenn nuddutee bu sëñ bi dee fay ñañam ya jox la waar waa ngi bu sëñ bi doon del si tey ji yow di doo soppi saw doxin wi ndax ndigle yaa ngi ca ay ca yoon waa ngi te jël nga sag bëgg maam ja Cheikh Baara imam ba daan jàngale yar sëñ su baax saa ngi du bette ndax gaynde doom ja gaynde rek la di doon yaa doon lu say maam yu baax ya gaa yi mbër maa ngi bu nit ñi de xëy te gaar ba marché ak yu ne mel mu xëy ci am njàngaleem ma sëñ bu mat baa ngi di laa bal ku taq rekk mooy li ko ñor Nuurul Hudaa njub gu ànd ak leer gu mat gaa ngi di laa bal ku taq rekk mooy li ko ñor Nuurul Hudaa njub gu ànd ak leer gu mat gaa ngi. bismillahi rahmaani rahim.